jurul bandoka xelkom ba jaaga lagan ba malka xam nan borom buur jurul bandoka xelkom ba jaaga lagan ba malka xam nan borom buur ñun yaa ñu tee doon bandi du tox poon dinaana kay foon borom gotog mbuur man li ma jaaxal dang daanu neexal ba xëy nu baaxal borom gotog mbuur ko yar du naan beer mbaate mu naan peer yow yaay sëriñ piir borom gotog mbuur. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dongay Sëriñ Saliou yi ak mbokki soppee Sëriñ Saliou yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen nuyu suñu site bii di Khelcom Net ni leen ko baaxoo waxee rek Khelcom Net site la boo xamante ne dafa juddoo si biir kër Sëriñ Saliou fas yéene see màggee te fas yéene yaatal lépp loo xam mooy liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou ñi ngi ñaanal bu baax a baax Sëriñ Saliou Mbacke suñu borom dolli ñu koo fayal yal na sama borom yokku leeram te tax ñu si barkeem barkat Seex na Ahmad Xadim waaye di sant bu baax a baax suñu Seex Mbacke mu Sëriñ Saliou Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te ànd ko ak ay rakkam waaye di sant bu baax a baax tamit mbokki dongo yi nga xamante ne moom lañ fekk fii si daaray Lagan mu mel ni nag tey waa Khelcom Daaru Manaan dañoo jugoon wala boog dañoo jugati ànd ak ndigal loo xamante ne suñu jëwriñ Sëñ Fallou Kañ moo ñu ko jox ngir ñu ñëw xoolal leen tool yi mel na ne nag ñi ngi ànd ak jëwriñ sëriñ Xaadim Lo ak sëriñ Mbay Ndiaye suñu wetu càmmoñ ndongo li wax ak yéen Saliou Thiam sëriñ Ibrahima Wan waaye fekk nañ fi tamit sëriñ Pape Ndiaye mi nga xamante ne moom la ñu booleel pour ñëw wañu tool yi ñu wan li nga xamante ne moo nekk fii si liggéey waaye ñi ngi ànd ak tamit sëriñ Saliou Jaxate mi nga xamante ne moo ànd ak sëriñ Seexuna Jaxate si liggéey bu set bu kawe bii ñuy def muy waa Khelcom Net di leen wax ne nag ñu ngi leen di bàyyi loo waat xel bu baax a baax si biir Khelcom Net ndax képp koo xamante ne nii bëgg ngaa xam lu yaatu si liggéey Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou rawatina fii ñu nekk si tool yi ñi ngi koy fas yéene ànd yéen comme ni leen ko waxee woon si appel bi rek tey dañoo doxantu ba ak si daaree Lagan tolloog le 16 novembre 2023 mu mel nag mi ngi daje bisub alxamis mel na ne li des suñu diggante ak départ bi yàggatul ndax le 24 kon la ñu war a départ incha allah muy àjjuma suba bi bu delsee kon nag ñi ngi woo mbokk yi nga xamante ne nii dañoo sori ak ñi jege ñi nga xamante ne nii dañoo mën a agsi ak ñi mënut a agsi ñëpp ñu ngi leen di woo te di leen tàllal loxo ni leen ko baaxoon waxee rek si lépp loo xamante ne nii liggéey tool yi da koy soxla tool yi nag am mbàcc la bu ñu waxee bàcc duñ bàcc rek dinañ bàcc jëri for paak yi roñ gerte gi roñ ngooñ mi loolu nag ay matuwaay moo koy def matuwaay yooyu di ko def nag waa Khelcom Daaru Manaan ñi tàllal seen loxo mboolem foo xamante ne seen loxo jote na ko wala seen kàddu wala ku leen ko mën a jottali rek ñu ngi la koy bàyyi loo xel nga di la tàllal loxo si lu mel ne ay jumtukaay yi nga xamante ne tool da koy soxla jumtukaay yooyu nag suñ ko bëggee tudd xëy na dina jël temps du jël temps waaye ñu tudd si liñ mën a tudd muy lu mel ni ku jëm si mbàcc di nga soxla râteau di nga soxla fourchette di nga soxla paan pour jeer waaye di nga soxla ay mâchoire mooy kubéer ventilo yooyu nga xamante ne dina tax pàkk bi set gi am solo lool waaye di nga soxla tamit ay parla yi nga xamante ne dina jàppandi roñ ngooñ gi waaye di nga soxla ay saako yoo xamante ne def gerte loolu nag lépp loo xamante ne nit am na ko si te mën nga see joxe ñu ngi lay wax ni soo wootee si numéro bii ñuy joxe di nga mën a fexe ba sa jëf jooju ak si ak lu mel ne ay koppar ak oto yi nga xamante ne ñooy roñ gerte gi ak roñ ngooñ mi yooyu yëpp daal ñu koy soxla dinañ soxla waal tamit xeeti oto yi nga xamante ni dañuy mën a dugg fekk nit ñi fan nekk di leen jox ndoxum naan numéro bi nag mooy 76 837 60 66 mooy numéro jëriñ sëñ Fallou Kanji képp koo xamante ne woote nga si rek bu soobee yàlla jëf joo am yéene mu agsi si tool yi rek dina agsi mu mel ni nag comme ni leen ko waxee dañuy jox sëñ Xaadim Lo kàddu gi. di nuyu waa Daaray Lagan ñëw nañ wax dëgg yàlla teeru nañ ni mu gën a kawee di leen nuyu nag si turu Serigne Cheikh Diaw moom mi jiite wàllu organisateur yi ak Serigne Saliou Diaw ak ñëpp mbooloo mi ñu ko àndal di leen fàttali ne tool yi mi ngi féete si boo jógee mul sa loxo caab mel ne ku jëm daara ji sa loxo ndeyjoor fa la tool yi féete di nga gis dal bi sa loxo ndeyjoor boo jógee mbul rek mel ne ku jëm daara ji rek di nga gis tool yi ñaan yàlla fekk ko te dal ko si barke Serigne Sall te nangul ñu suñu liggéey. jërëjëf Serigne Khadim li may faral di wax nag ku jëm si xare góorgóorlu ba yóbbaale say ngàndaay boo àggee doo ko abbi baax na si lool te dinaa faral di wax ne xeex de bu dee sànni jam toj bët na nit mooy tax nga gañe kuy xeex ndam nag lay wut bu dee toj bët mooy tax nga gañe utal xeer bu ndaw def ko sa poos bu sànni ko jotee nga génn ko sànni ko kon loolu ñu ngi koy bàyyi la waat xel ñi nga xam dañoo jëm si tool yi mu mel ni nag dañuy àgg si jëwriñ sëñ Pape Ndiaye
su ko defee moom nag moom moo ñuy leeral tonnage bi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko béy di jaajëfal baax a baax suñu xaarim si fàttali googu mu ñu fàttali nuyoo bi muy dalal gi nga xamante ne suñ mbokk daaree Lagane dalal nañu ko kon sëñ Papa Ndiaye dañuy ñëw rek laaj la ba xam ren ji dongo yi nan lañu waajalee woon mbay mi ak ba xam xeetu tonnage bi fu mu tolloon ak tamit lan nga ñuy soññ ko suñ mbokk yi nga xamante ni ñooy ñëw ndax day mel ni képp koo xamante ne da ngay jug di uti am rek nga bëgg nit nag ba saa su fekkee day uti te bëgg am la mu war a am rek mooy li nga xamante ne mooy li gën kon yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk ñu ngi leen di ñaanal sama borom nangu seen liggéey te barkeel ko waaye di sàkku tamit ñi nga xamante ne dañuy ñëw ban yoon nga leen di teg ba li ñuy ut mu jàppañu si ñoom lool te di ñaan yàlla sama borom mu jàppale ñu ko kon jëwriñ sëñ Pape bisimilah. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax te di leen ñaanal bu baax a baax sama borom yokku leen ngeen yàgg liggéeyal sëñ bi dëgg yàlla tool bi ñu koy tàmbali roojoo nan rooj bu yaatoo yaatu sax roojoo nan waaye gën ngaa néew bi jiw yi ñëwee sëñ Cheikh daal di koy wàññi daal di koy def 7 tonnes loolu nag biñ ko jiyee daa mel dañ kaa ji ci ñaari fan rek ci doon ko ji mbay mi tamit biñ koy bay yàggut nag waaw te di leen ñaanal kuy ñëw ngeen ñëw ci jàmm ak salaam xanaa jërëjëf waay. waaw jërëjëf sëñ Pape kàddu yi soññee am na solo kon niñ koy déggee mooy jiw bi day mel ni ren ji 7 tonnes la daaree Lagane ji 7 tonnes yooyu nag fekk nañ ko fi wax dëgg yàlla macha allah naaf yaa ngi nii suñu ginnaaw yaatu na kon képp koo xamante ne yaa ngi jóg ñu ngi lay sàkk nga wàccaay comme ni ñu daan waajee te bañ a jàpp ni 7 tonnes rek lañ ji jiw bi xëy na tool yi yaatuwut ndax am mbay moom fii sontul mënoo xam na muy demee la nga man rek mooy joxe jiw kon suñ mbokk yi nga xamante ne ñu ngi waaj di ñëw ñu ngi leen di bàyyi loo waat xel li nga xamante ne moom la sëriñ Seex mu sëriñ Saliou Mbacke soññee ren lool muy nañ gën a sellal liggéey bi daan na set waaye nag bëgg nañ ñu gën kaa sellal ndax sellal gi tamit mooy doon suñu njariñ kon képp koo xamante ne yaa ngi jug di ñëw ñu ngi lay fàttali li nga xamante ne nii moom mooy sellal gi bu baax a baax a baax a baax ñu gën a bàyyi xel liggéey bi te xam ni tool yi macha allah yaatu na taxul nag mu àgg fa mu daan àgg waaye yaatu na nag kon dañ ko waajalaat wàccaay bu gën a am solo di leen wax ne rek ñu ngi leen di bàyyi la waat xel yoon yi nga xamante ne nii bokk na si yi nga xam boo ko jaaree dina jàpp ni pour nga àgg si tool yi day mel ni am na yoon wu gaaw woo xamante ni mi ngi ne boo jugee Mbàkke boo génnee Mbàkke ñëw ba Tiib jàdd sa ndeyjoor da ngay jaar dëkk bi ñuy wax Mbul soo weesoo Mbul am na diggante boobu nag yoonu suuf la ñu ngi leen koy bàyyi la waat xel bu baax a baax si bu ñu wàccee tëli bi diggante boobu nañ gën a def ndànk oto yi ñu fexe ba daw ndànk dal ndànk ndax yoonu suufi kat day benn yoon te daanaka booy dajeek oto ngir fooy mën a jàddee dina jafe kon loolu nag li ñu siy dimbali mooy ñu gën a def ndànk rek si bu ñu wàccee tëli bi su nekkee si tëli bi it nan def ndànk ndax wax dëgg fa yàlla kuy uti bëgg a am def ndànk dina tax na ngay utee nga mën ne amee kon nan def ndànk ba agsi képp koo xamante ne yaa ngi jógee Mbàkke comme niñ ko waxee soo génnee Mbàkke boo rëccee Tiib boo jàddee si côté jumaa ji sa wetu ndeyjoor ngay jàdd yoon woo mën naa ni moo def tout droit baax si soo ñëwee ba dëkk bi ñuy wax Mbul foofu la tëli bi jeexee nga jël yoonu suuf woowu tamit daanaka si biir tool yi lay génnee su dee ki nga xamante ni dafa jógee yoonu Mbar bi nga xamante ni masalan moom jëlul yoonu suuf bi dafa continuer ba Mbar su ñëwee Mbar day jàdd ndeyjooram su jàddee ndeyjooram day def tout droit baax si table bi nga xamante ni fi lañ bind Lagane mu jàddaat si ndeyjooram su jàddaatee si ndeyjooram noona day jël rang bi baax si daaree Lagane romb jumaa ji mel lu jël côté ndeyjooram bu ko defee moom moo ko yoon woowu tamit moo koy indi si tool bi su dee suñ mbokk yi nga xamante ni ñu ngi jógee côté Ndakaaru wala ñu ngay jógee fu mel ni Kaolack wala ñu ngay jógee Njaareem ñoom it dañuy jël bu dee ñu jógee Njaareem ñu jógee Dakar bu ñëwee ba Njaareem dañuy jël yoon wi nga xamante ne moo jëm Kaolack suñ ñëwee ba Kaolack Gosaas la ñuy jàddee seen càmmoñ suñ jàddee seen càmmoñ dañuy continuer mel ku jëm Mbar laataa ñuy àgg Mbar dinañ gis raaran bi gis foofu panneau bu ñu def Lagane su boobaa tamit ñoom dañuy jàdd seen càmmoñ suñ jàddee seen càmmoñ ñëwaat ba ak si jumaa ji ñu leeru jumaa ji jëm ko si seen côté ndeyjoor dinañ ak si tool yi ña nga xamante ne dañuy jógee Kaolack ñoom it dañuy jógee Kaolack buñ mel ni ku jëm si Njaareem bu ñëwee ba agsi fi nga xamante ne mooy Gosaas ñoom it ñu jàdd seen ndeyjoor suñ jàddee seen ndeyjoor dañuy continuer comme ki jaar jóge Diourbel fi mu jaaroon rek ñoom buñ jàddee ñooy bokk benn jàdduwaay suñ ñëwee ba agsi intersection bi nga xamante ne moo dugg daaree Lagane dinañ fekk benn panneau bu koy signalé ñu jàdd seen càmmoñ jël raana bi bu ñëwee ba agsi si jumaa ji def ni nga xamante ne nii moom la ñëpp di defaat muy jël seen côté ndeyjoor fa séenee dem si tool yi kon ñi ngi ñaan yàlla sa borom mu doon ñu defal tawféex ñu agsi si bismillahi rahmaani rahim te àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin te ngërëmal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw li ñuy sàkku ñu amee ko nu kawe suñu njort te amee ko ni nga xamante ni moom la gënalee yàlla suñu borom te gën si ñun